nanga jege sima wa mola yek si soxal te bo ñewul mom fekk ci la wax la leen sama xal ñu ñaar rek wé bu dem ba kel bi lañu dundal baby amul lañuy xaar na waw bu leen dé tak na fet bi fekk ci la waro ta sama yaakar ndax yaay sama number one di sama sajaba takhla sajaba bu muy kontene yaay sama